xam sëriñ bi nag ma dégloo ma xel te bum di xol tey sellu caama jasasin di taw suuf ba la jot ci ay mayam te nekk suuf ba buur def ko muy xalifa xayral xalqi enal borom aras ba amral xalqi te wenel na lim yoroon bil kulliya refatal na ab liggéey mooy sunniya refatal na ab liggéey mooy sunniya moo fi jëlee réer ak bidaa te def fi njub moo fi delloo si alxuraan ak fiqh ya
moo fi sal sariyaatu ak tasawuf jëlee fi ay caaxaan te moo di aarif sa tumbal bi doomi maam Sandeene sangug belel bi maa ngi sal yéene bu ngeen bëggee sëriñ ngeen jublu daaro fa la kabir ba ne doon nay muxtaaru fa saalikul maadu manul murabiyu majisu bi tam maadu manul murabiyu fa saaliku bi jasbil muqtadaari kookay murabiyu li janbil maali duul ne kuy kaalaw rek sëriñ la duul ne sëriñ boo mën na gis aarif la sa tumbal la bi doomi maam Sandeene ko jig belel gi maa ngi saleene sa tumbal la bi doomi maam Sandeene sangu belel bi xiisal naa saayeene takkaayu na taxawte bul ma faate maa ngi ci seen ginnaaw di faati jox ma la seex joxoon Muhammadu xaali baalu ko mel tey ne yow la faale maa ngi ànd ak kuréel li wajhillaahi kuréel bu def si man yaakaar di jëf lillaahi ñaanal ma buur yàlla nu am xaboola tabarke am nga jël nu am wusuula gaa yu amul sëriñ ku dul yeneen ba yooyu seen imaam ajaban li rabbi ndax yow demoo si bàyyi keneen naan aslamtu na bee la yar te lii dul fellamtu demal nga yër yawaaqiitul faraayidi wa rabbi abdaka min assawaayidi yaa hutu fi waysak maxroofu tey furak jiili yu nekk ma foofu yaay ku talal xasaali yooga bulasan yaa hutu tay xaadim di yaa di sàmmi koo manam jëlal wala baali Seex Omar moo ma gënal koo faale moo ma gënal ñi jiitu ak ñi teew si ak ñee di ñëw ku di nag ma seet ci moo leen gënal yéen it du ngeen ko seeloo tëri leen naa ñaanu leen ngeen ceelu rabb jotoon na réew mi xiif ak rafle ba jaaxle ngam jaloo ci duuna suxli téereem ba bam matele xiif gi daaxu rafle jógee fi tuuti réew mi yaaxu moo fi jëlee njëgam nawet ak noor ya kenn xiifatul taxatu nañ fay boor ya moo ma teewa ñaan di dox di woote di sañ ay beetaw di wax lu fuuti sa tumbal la bi doomi maam Sandeene sangu belel bi maa ngi saleene bismillaahi may bëgga door way saadeex alhaaji baabu fardu bi mooy masduuxu sunna la jël teg ci ndëgëm roy na rasul ci lii la sax ba buur bi far ko joxusul booleeg maqaama yi mu am te duñ jeex danaa la wax yenn ci yooy balaa jeex ku noos loon booleeg rijaalu xëy bi weesu na lab daal du moroomam maas bi xaaral ma tagg mooy xutbu samaan ba moo mën ci ñëpp muy tiitaru baskan ba abo ay taam kullan abo masaakin Seex Baabu ba mu demee la ñépp tiit bis baaxin jinne di jooy nit ñëwe dem naan fu ñu jëm xar ya dem bee mbaam ya da ngaax ñoom laa yaram yawmal jumaa la tombe woon ciy sunu tiis nit ñi di jaaxle yawmal jumaa la tombe woon ciy sunu tiis nit ñi di jaaxle di daanoo ko fël mu caaxoo ngi fees mag ñaa ngi jooy gune di jooy faatoo ngi naan noppil balaay sa yaay da xam ya tiijaan ni'mal abdu innahu awwaabu buur baa la wax lii te yaay sawaabu yaa nga jaban maaye maa jeg baay abdu bam tàggooye mbër mu mag ma mooy abdu mu ngi naan demal amaana dang ma fekk fi daari dunya mbaa wu jëm lay nekk ba mu demee ba hegg Faas lay woote naan ko bii ma ñaan fi wér bul faate moo ngi naan ko ñaanal li ma la sant rabbul wara dum fi dogal ñu sant fi sahri sil hijja moo di demam ba ci fukk yaak ñaar ya moo di datam ba wa baada ma axbara lañ fanday ñu xibaar ba tiis nit ña waaroo ka bandaañu
habibu naan Haaji Omar moo dem tey nit ña jaaxle yaakaar ne diina mooy fay tey ñépp jaaxle ñoo ngay xilaat Seex Abdu waa ël waaj ga ñoo yeemoon Seex Abdu fa mbeddi Màkka la kabar ñebeemu yaakaar ne kii la baay ja dem daa tax mu la leen dalal xamal leen ne bee tut ko xamoon naa ko lu njëkk tey ñaakuñ ko ñii ne ko jëh ñii de laajte numéro ñii de siyaar borom bi naan fas biro ñii ne ko jëh ñii de siyaar ñii ne ko jëh ñii de laajte numéro ñii de siyaar borom bi naan fas biro ba mu fa jugee ba ñëw caaxo ñu dar ko ñépp na ngee gis Seex Abdu sargal ko ba mu toogee ba waxtaan ak mbooloo ma la ñépp dal Haaji Abdu mooy gar mi danaa la wax jëlam wirda ak sëriñ bi danaa la wax jëlam wirda ak sëriñ bi nga xam ne kon raw na ñépp fa booba mosul njortu ne dana doon Tijaani Seex Bamba ko feeñu wan ko Seex Tijaani Tijaan yi naan demal ci mbër Seex Daaru la ñépp xam ne mooy wutu Seex fi daari Tijaan yi naan demal ci mbër Seex Daaru la ñépp xam ne moo wutu Seex fi daari Tijaan yi naan demal ci mbër Seex Daaru la ñépp xam ne moo wutu Seex fi daari sëriñ bi ba muy demat moo ngi waroon welom ba muy demat moo ngi waroon welom ba lu njëkk lool la jon bootam Seex Bamba sëriñ baa nga toogoon booba jumaa ja fa baabo ndax Seex Baabu mooy waaja sëriñ baa nga toogoon booba jumaa ja fa baabo ndax Seex Baabu mooy waaja ba mu demee xaw tuuti rek mu wees ko sëriñ Moon Njaay la sëñ bi wax mu woo ko sëriñ Moon Njaay naan ku wuy sëriñ bi bam yéemu naan kan moo xibaar sëriñ bi mu far ko pes naan ko bu ma la jiitu la Haaji Baabu far ko fif moo gaatu ba mu demee naan ko may ma jàppu faarox naan ko tiimal doy na la njàppu ngir dafa laab ci ma u xëy bi te muur demal yëri laa mi yeba loola moo wóor ba mu tiimee faarox sogo tariixa ba mu fa jugee la daldi dee lu caaxo yaa jaban Seex Baabu ci lii mu am baabul faydi mooy baabu yombu jukko booleeg tabe ak mandu kasalayn Haaji Baabu mooy sannadu daala xibaar ba muy taseeg yeneen ba ahlu Badar ñëpp fa teew jumaa ja fi saayirin wa baatinin la leen gis fala xamee mboot yu bëri yow mi xis ndege gis ga amul fàddu fay way di way noonu la wéy ba mu fii jugee muy wéy di way tuuba liman yuminu haasal xawla tabban liman ankara haasal xawla salaatullahi wa salaamu saabitun ala taaxa moom mi xayril bariya wel ngi sànq xasida bu neex yaakaar naa alhamdulilah li awliyaa yi lañ koy wax muy xasida bu doy yaram xasida boo xamante ni boo koy déglu sa yaram day daw xasida bu doy waar ñu bëggoon nga dikk ci xasida boobu moom nan la demee. xasida bi ki ko woy mooy ku tàdd gi sëñ bu mag bi borom jumaa ji mooy alhamdulilah li awliyaa yi wa rasatul kumali anbiyaa yi mu nekk xasida boo xamante ni mu ngi ci tagg sëriñam waaye mën naa ne du sëriñam kese la ciy tagg waaye yow mi nga xam ne yaay déglu dina la mën a paramétrer sa sëriñ nan nga war a nekk ak moom. dëgg la mën na laa jëriñ xasida gi yow mi nga xam ne bokkoo ci kër gi. boo ko liiree mën na laa jëriñ ndax moom da koy wax. mu nekk xasida goo xamante ni yow boo koy jàng. yow sa jëmmi bopp da nga am yëg-yëg boo xamante ni. boo paree nga koy door xam mais ci li ngay jàng doo xam ci li nga nekk. yàlla xam na ko. dëgg la mbir la moo xam ne moom moo ko ci def. te moom moo ko wax. képp koo xamante ni yaa ngi ko lii di ko jàng. maa nga si defaroo si àdduna ak sa alaaxira ndax dina la jàngal sa sëriñ nan nga war a ànd ak moom. dina la ko si jàngal lépp ba nga xam ko. te ba tey tamit ay mbir a ngi ci biir yoo xamante ni moom moo ko waxal boppam te alxuraan ne na maa ngi xam ne la wax. kay kooku moom kon li mu wax lu leer naa ñu la ñëpp ko gisandoo. xasida googu moom moo ko wéy. kooku mooy jaahili awliyaa yi
moo xasida bee ñoo jokkaloo baax daa xam dinaa samala ñu néew nañ ko trop mooy li ñuy wax umaroo bi mu jokkaloo sëtu mbëllëb bi ñoo sëtu mbëllëb bi alhamdulilah bi ñaari xasida yëpp li mu wax ci bële moo nekk ci beneen bi d'accord beneen xasida waaw bi nga mujj wooy waaw mu ci wax mbiri yaakaar naa jëlam wirda waaw sëriñ bi voilà boobu mel ni ñaari xasida yu dend la waaye yu wuutee la ndax kii dafa tagg sëriñam keneen ki ñëwaat tagga sëriñam encore moom da doon tagg kële waaw moom doomam wëlbati ko di ko tagg xasida gi doomam moo ko wéy muy Cheikh Tidiane Sakho rakk la si Jalaaluddin mu ngi daara ji di jàng ba tey ji moom moo wéy xasida boobu jagleel ko góor gi di si wax mbir yi yéeme tagg na ko wax li nga xamante ni moom la jagloo moom la làmboo ci garaat ba pare leeral na naka la jëlee tariixa bi wax na tariixa bi nu mu ko jëlee yombul boo ko doon wër fii ba Fass doo ko gis ndax jugee fii di dem Daaru Salaam di ko jëli nga yegg fekk sëriñ baa ngi toog di la xaar ngay dem yaa ngi romb mu woo benn góor na ko dabal ma góor gële sala nga ko mooy ki ñuy wax sëñ Moon Njaay na ko dabal ma kële dëgg mu dem na ko kaay wuy sëñ bi ne ko kan moo la wax kan moo xibaar sëñ bi ne ko maa ngi ñëw fii ko nga ñëw tàggu ko ba muy dem dëgg bu ñu ko waxee loolu sëñ Moon Njaay moom daal di ko mbéj xam nga mag ñoom dañoo xër dañ tollee ci sëñ bi bi ñu ko mbéyee rek sëñ bi moom la ñu wax ne ndox ba ci la jaaree am problème ba tey jii nii dégg nga bu ñu ko mbéyee ci la wëññeeku ñëw ci sëñ bi bu ñëwee sëñ bi naan ko may ma dem jàpp ji sëñ bi ne ko yow am nga njàpp tiimal selu kooku lu tax ma naan ko tiimal dafa nekk koo xam ne dafa laab ci maawul xëy bi dëgg la moo tax ba mu ñëwee sëñ bi ne ko bismillah tiimal mu tiim nga xam ne loolu yombul si góor yi nekk na ko set moo tax ba mu ñëwee sa yoon da wóolu na ko mu ne ko yow tiimal kon tiim la ko joxee jàpp tiim la ko joxee wirdu bi kon laa bëgg wax tiim la ko mayee wirdu bi moo tax mu ne boo demee fii ba Fass doo ko gis dëgg la moom rek lañ ko may loolu kay maa ngi ko doog a dégg man alhamdulilah kooku mooy kan Seydina Cheikh moo ko wéy si Xaaji Babou Sakho mi nga xam ne mooy wéy juróom di ko ñaanal moom tamit mi nga xam ne moo nekk si daara ja wéy loolu yàlla yàggal ko téere bi nan la tudd am na tur wala amagul tur téere bi Aboubacar la ko tuddee moom la ko wéy daal d'accord alhamdulilah macha allah jërëjëf Ndiol